Simi mujjé politique dafa tasker yépp def len ci ndank ndan néna ndan ben suisse rek ka fi am moy suisse maire bu ngeen mënta djubo xëccoo len ko ci jam kenn ku ci ne nangul sa morom ni patas moma gënal pulo wax di jeex tak té lolou mo fi jek benen bi politique du liguey du métier ñi wara jangi métier jangi len métier ñi jangi école indi len diplôme lolou len war ben six rek fi am muy six sub maire waxtane len ko bu ngeen ko mën la waxtane ba djubo ci moñu gënal nak li muy wax xamna ni bu fi joge ku ne wax ko ni mu la nexé waye limu wax moy li am solo moy ay doomi ndan ngeen waxtan len ci sen bir ci kanam sen kilifa bu ngeen te djubo wulé ku ne bayili bopam su bobay bu len tass dekk bi ne lepp nek ci jam man nak mom nak wotew man nan neena wotewul ndan kon manu la fal ken fu ko way fetele nangul na la ko waye bu wote jote man du wote du wote ndan mom Dakar lay voter li nak luko ñor la telu am solo la te lama ndan ya fi ne yaay sen kilifa dajalel ñi mëna dajalo waxtaan ak ñoom su jaré walu ñu walu len suñu mënul nu balen ñu dem té namu len nexé bu ngeen nango ak kiliftem nak ñu yirif len su ngeen nangulé ñu sétan len mbir mi lool rek la ndek su ndaw si ngeen bëgg ko tass jaxase nit ni ñuy tongo di xëpënte xeer ay potit jaruko te yeenit bu len ko nangul kenn Est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que moy ñun ñepp ñu jappo ndan dafa tardé baax dëkk bu tardé ñeko dëkke ñeppay bok nek wenn say dañ wax dëkk bi dëkk bi jëm ci kanam loolu moy sunu ndam waye leneen du sunu ndam assalamu alaykum wa rahmatullah neena di ñaan lama ndan bay goot mu yewi ko Eh, Asan ñaanu la. Yow ma sama. Eh, bon yow. Di nga bay Asan mo xam bar nga so dem. Tabarkallah.